Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance. nga xamante ni fii la dëj bi xewee fii ci Pikine Daagu Daan muy tiis bu metti waaw suñ mbokk moom di Amet gis ngeen ni mu demee ba ni ko policiers yi def ba mu ñàkk si bakkanam te nag ñu ngi fii ci këram bëgg dékk suñu micro taataan ay kàddu yu jugee ci magam bu jigéen muy Anta Diop ñu bokk ndey ak baay ñu bàyyi leen ak Anta mu nuyu leen waxtaan ak yéen Anta maa ngi lay ziar di la masawu di la jaale di la ñaanal suñu borom yàlla may la xolu muñ yàlla Amet mi dem yàlla na ko yàlla yërëm àtte ko ci yërmandeem Anta ma bàyyi la nga wax sa diggante ak Amet nan la Amet meloon ci yow. Amet baax rek Amet sama lépp la policiers yi dañoo rey Amet waaye dafa mel ni sax man la ñu rey man depuis bu ñu nee Amet mi ngi dans le coma ma tey lekk dugg sama gémmiñ ci damay naan café nii rek soulagé wu noonu rek Amet lépp la ci man Amet lu ma metti na ko lu ma neex na ko man Amet du tay ma Amet démb la ma Amet ñoo yorandoo daaru lu ñu toppantee noonu lañu yorandoo daaru Amet su ñëwee ci kër gi ñun ñoo tax mu ñëw ci kër waaye sama tante bi moom moo ko yoroon ñun ñoo fexee naxanteeg moom ba mu ñëw ci kër gi sa policier yi ne dañoo bàyyi fi Amet di baaxee foofu lañ ñu yóbbulee Amet foofu lañ ñu ko yóbbulee tey rey nañu Amet waaye dafa mel ni ñëpp la ñu rey dañuy dem nii rek mais man moom dama part àdduna bi bëggatuma ci dara su ma toogee fii nii bàyyi sama néeg Amet moom moo tax du ma tëdd sa Amet ñëwut su min wi jotee rek woo naa Amet yëpp foo nekk ba problème bi mu am sax woo naa ko ni ko foo nekk may naa la reer heure bi daanul fekk yow ñëwoo mu ne ma maa ngi ñëw ma ne ko man damaa am ku njëkk a wuyu dafa mel ni du yow mu ne ma man mii maa wax yaa ngi ci jàmm mu ne ma maa ngi ci jàmm reer bi ma la may na mu ne ma maa ngi ñëw jël si ko maa ngi ñëw tegal ma ko foofu boobu foog naa laa mujjee gis Amet ba yoonu yàlla tey bu ñu demee hôpital ba duñ koy gis benn yoon la ko sama rakk bi gis ak sama jëkkër depuis lors kenn nangootul ku ko gis waaw ñun nag ñun ñoo ñàkk rawatina man maa ñàkk damaa ñàkk. rawatina yow yaa ñàkk yàlla na la yàlla may xolu muñ yaay booy ñu bëggoon yow taataan ci kàddu yi ñu xam yow lan nga ci Amet ak mbir mi nu ngeen ko dundee. ñu ma door a teg naqar Amet daf ma nax ba mu dem Amet maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay Amet amul benn problème ama ko Amet yaru na ñun ñëpp moo ñu yor lu mu am indi jox ñu lekk ñu naan Amet day daan dooleem Amet liggéey lañ ko xamee ñu jékki-jékki rek ñun ñu wooñu ne ñu police yi ñëw nañu ne ko Amet dañ lay kalpe Amet mu ne ko man de sama wàllu bopp du ngeen ma kalpe ndax yoruma lu ñuy tere mu ne fokk dinañu dugal loxo ci poosam mu ne du ngeen ko def si la ñu commencé jàppanteeg ñoom bu ñu commencé jàppanteeg ñoom ñu pompe leen si lañ leen jël dóor leen bu ñu bëgg a dee jël boppam xeer yu ngand yooyu lañ ko toj bu ñu paree lañ ko jël dugal ko ci oto police dama yaakaar boo nit defee même bu reyoon nit wala mu def naka sa dul noonu danga ko war a jël yóbbu ko ba commissariat nga dem yoon am na fi yoon xool ni mu defee waan yow waruloo nga jële ko depuis 8 heures lañ leen jàpp ñu jël leen yóbbu leen ba buntu Pikine di xaar ñu leen di jox xaalis far kenn joxu leen xaalis léegi nag si la ñuy jëlee leen yóbbu leen technopole bu leen yóbbee technopole
di leen door ay burde Ahmed bu muy jóge fii Ahmed dee na Ahmed ñoom buñ ko yóbbu hôpital yëpp la ñu wërale ba mujj bi principal la ñu mujj ñun kenn gisu ko kenn gisu ko jékki-jékki bu ñu wooñu ñu ne Ahmed dee na def nañu nag lu ñu naqare ñuy ñaan nag comme réew bi réewu justice la na ci dugal loxoom ñi ko def lii dóor ko comme ni ñuy rey kaña justice def leen. boo ko internet yi gis ngeen maire bi mënatul téye boppam kenn mënatul téye sa bopp ndax metti na moog yaay Ahmed ñoo bokk ndey ak baay muy mbir mu tiis mu metti mbir mu tiis foo ko natt weesu na ko fi mu toll nii kenn mënul téye kenn moom ko internet Média Plus de Temps 21 ñuy waxaatuñ autorité yi ñu jàppale ndaw ñi metti na trop te Pikine lii am fi dugguleet am na fi amati fi ngeen xamee ko noonu. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.